Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar jeudi 26 octobre inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mbir mu doy waar rek moom moo dal ci ki nga xamante ne rek mooy Pape Serigne Niane di préfet boo xamante ne rek mooy préfet Almadies moom mii di Pape Serigne Niane ginnaaw ba nga xamante ne rek ab malaise moom moo ko daaneel mu daan fay jaar ñàkk àdduna moom mii di Pape Serigne Niane sax ñi ngi xam ne rek moom rek moo waroon a génne notification boobu nga xam ne rek mooy wane ne dañoo war a ji Ousmane Sonko ci li nga xam ne mooy liste électorale yi kon mi ngoog tey jii rek la génn àdduna ci ab malaise boo xam ne moom moo ko daaneel moom mii di Serigne Niane nekk préfet rek boo xamante ne mooy Almadies kon tey jii rek la génn àdduna ci ab malaise ñuy xam ne rek moom mii rek moom moo waroon a génn notification bi nga xamante ne rek mooy wane na kii di Ousmane Sonko dañ ko radié ci liste électorale bi kon boo ko mi ngoog di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla na ko yàlla yërëm kon mi ngoog àdduna ngoog ginnaaw ba nga xamante ne rek moom mii di Serigne Niane ab malaise rek ci la jaare génn àdduna rek niki tey jii